فالشمس والقمر المنير وغير يلا والأرض والمريح والأجرام لا إله إلا الله. أذكركم ما تقولين ما بقول لك مين تقول بقول لك يا ماتف بقول لك يا ماما مفكسين بتبارك الله كل ما نقوله تكتب تقول مسنت يا الله كي بقول مين بقول كم رصيد نام بس أنا دلوقتي يا لقسطة نه أذكروني ما تلاقي لكم يا لقسطة بتاع يا الله dëlé fat lu ko xewal li ngeen di xam mo la yalla defal may wax ni bani israël la yalla wax ya bani israël fi ma doon liggéey ak sama ak imam rahi bi nekkon ndax bu jowal alaaj mor jallu sama mamu ak keurum soriyan toom né dama la def sama liggéey ba sama loxo boy rek ma dem tok fofu lay lay su ay goor 10 heures fekk mo ma xoj waxtaan ba ay midi wala yoy ñu waxtaan di waxtaan ak lay lay mu jox ma ay tur yalla la dem ci mo ñu ma ay le bénéfice bu ñëw rek extra bu ñëw mom am xal ba xal mako dikkal mu ma tay na la jox lo xam hadith la bo xam ni sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam moy ko jox moy fa aha mu ñu wax ndax leena amna aya bo xam ni ku koy jëfëndiko ku mu sa lepp fay dox sa dara dox taxaw mu ko lo am ci alquran ma am na de dama lolu am na mu xam te yeen sallallahu alaihi wasallam moko wax mu ñu ay ay mëna ma jaaxal ma parce que mon problème sa wax ñu ñu dem né ma jaaxal moy am ko jamono yoy fekk na sëriñ ci dugg ci affaire politique ci la grand ci gambal ci jaaxal bay dem ay bi nek ak ko ci bari xaaliss tax ñu ci dugg mu wax xala ñi ko mu def du ko contact dañ ko ni ko xam affaire bu jaaxal mo ñu bis taxam dem ci ñu sama do la plan ko jox ñu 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 mëna ko papa mon tay dal do mëna lay ba ci dem dama dem sama ma amor jaaxal jox ma aya bo xamni bi dal leena yoon sallallahu alayhi wasallam mo wax ni fepp ko jëfë ko sa defay ko sa dara du taxaw man nak ma yaakaane ni ko nga sakku mel na ko ci alquran dama gis ni bari ci serigne ci muy defal ko sen fofa mo xam dal sen def ci rafet dañu xam lu aya bi won ni ko diko rere won tan lu mu dem non sen soñu ma ban aya la mën ko dafa ni waman yattaqillah taj'aluhu mahraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi huwa hasbuhu inna Allaha balighu qad ja'ala min kulli shay'in qadra mu dund bu yam la duñ la ci wax de baye ni ko waye nak aya bi am chat do lo gar kar do ko lama chat ni bop aya bu man yattaqillah ana ko fo ni fo mu wer nak ya mo taqwa bobu nak mo dese wor ci gam ni ala wa man yattaqillah qul la ilaha illa huwa yataluhu mahraja ñu tan gën wat lolu ko yalla ko tan gën ko gën ni wa yarzuqu min haythu la yahtasib su wursatu lu joge fofu fofu lo xala ko yalla indi lo wa man yatawakkal ala allah ala allah kepp bo xam wat na sibul ci yalla ko hasbu na dal do ñu ko lepp mo ci la wax baali wax do yalla mo jottal seen biir foom lo wo yoti ko tok yalla ci tok ni ay bi nak lu nekk rek bay ni ko waye chat ba mom moy bu ma jott ak ba ko ragal yalla ni ragal yalla bobu nak mo jott ci gaay ni sama ko dal ni ma nak chat bobu nak am lu ko jenn ba tax na bu nekk ci yow sax mu ko jenn mu nga jël ñu ay waye so ko indi wu ko nga sax sax mo nekk ci yow do ko jenn ba nga yalla ko man ko ko no sax ko la mu no bo ci gita bismillahir rahmanir rahim bo gita bismillahir rahmanir rahim sax ko ni tax ñu ma nga yalla mo taw ba la lepp lo mo fa def lu bon da ñu te gëna indi la jëri ni ay Kayfi mo da 7 8 ans kala nga gidi kayfi mbokk yi
mané nga sëñ bi li fi joxé jar na ñëwé fi ba siin sax ndax té lo xamné si boko lékké sëñ yalla doxal sëñ bi yépp té yalla ku doxal sëñ bi yépp sa dara do taxaw jar na jogé ba jar na ñëwé fi ba siin kon sëñ bi ñi ngi lay sant di la gërëm yalla yalla fay la ñi ngi ñaan rek ci mbolo bi ñi ngi ñaan rek ci mbolo bi kenn ala yama ala libi ñi nga jàpp xam dépp ci way amu jàpp ñun li nga mag ñu baax na moy bëss bu nekk ñu ko ñu mëg yow ngir yalla gëm ci na mu sallallahu alayhi wasallam fa tabarakallah bi julli ci bom di wone fu mu tef fu tef ci mom di mu magal te yalla na sopp kenn fu ñu yoon ci sax wa ma khalaqa rahman shay'an min nafsihi ci wa sayyid mahmud ko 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 yalla bindu len ngir ko fu bu def sayyid mahmud sallallahu alayhi wasallam mag ni la dig mom la dig ci dal ma ne ala azimo day la wilati spatal iza ba yamut taxo xam kon nak lolou lañu ma fatu te mo ñu doom adam bu nek mo nga xam ni fatu bop mo ko fatu nelu nelaw dité bu ti garam dalen tawax fu xam de sey ko fu tey kon nak mag ni ñu fatu lolou liggéey ñu ko kon nak tabarakallah ñu doon la jëssal ci yalla xam ni li nek lañ ci gor gor lolou ngeen jëne senegal nak indi ko fi bu yermande ko xam ni inshallah taala yalla mën na def gis ka fer gi sopp sey tamba ak nak bi ken nak ak bu ci yalla dibe in kuntum tuhibuna allah fattabi'uni su fekke da ngeen bëgg yalla topale man ci ndam sax bu ko defé lolou bu ngeen ma topé neena yépp ko mu allah yalla wala di bëggal bopam da ngeen ci bëggal bu yaax sax lu ñu bëgg kon nak li ngeen jëlé sénégal donné ko sén mbaaji ak sén maami ñi koy dundal ci sénégal ak mu jot fa tabarakallah bo yamul ci tiwaaw rek mais dëkk bo dem ak réew mo dem ak sénégal dëpp bo xëyé bis bu nek bo wolé sénégal dafa ci tam fer tam ngir yalla bi ci doom ko la solo mo xam ak dal ko mo xam jottu lay doon mo xam tam lay doon mo xam tam sa lay doon mo xam mu mëna doon waye lepp nak ci bénn tam gi lay jël moy sénégal mo xam sallallahu alayhi wa sallam kono koku na la yalla ni mo la faal ko faal ma faal dama deug par seigne may ma fi wax ni yalla deug na ñepp way bi ñepp deug na yalla deug na ñepp way bi ñepp deug na wa ta na tabarakallah day wax ni yalla na uskurkum faskuru ya uskurkum fatelikum fatelikum len won way ku wax ni yalla fatelikum len dede yalla الشمس والقمر المنير وغيره يلا والأرض والمريح والأجرام